muy le 17 mooy élection député yi ma bu bees waaw mi ngi si àll bi kay léegi nag li naan njàngaanoo boobu mokkale ber sa daara léegi nag ber na daara boppam pour wuti ay député boppam pour mën a jàppale goxam incha allah ndax député yi élection yi ñu jëm nii élection gox sa gox la waaw te ku ne xam ne Abdou Karim li mu def si mbaaw fii kenn mënu koo lim boo fi nekkee di ko lim dafa yàgg ku am Pastef la ku am diine ku am engagement la ku am fit la ku bëgg doomu aadama la waaw ndax ñun ñi nga xam ne ñooy liggéeyandoo ak ñoom jox nañu cër bu mat sëkk jeex na tàkk ma ngoo ndax ku ne xam na ne éclairage mi ngi koy def ci dëkk bi yëpp mi ngi koy leeral santé mi ngi siy def ñaari poste de santé mi ngi ko fiy tabax fii benn bi gannaaw piyaas benn bi fii si wetu pharmacie Ridis bi danga ànd ak nit di liggéey ak moom. te fekk yow yaa ngi am kenn kilifa. kenn kilifa bi nag balaa mën a feeñ rek. nga dem ak sa bopp. demal sa bopp. très bien. du feeñ. day nëbbut waaw. macha allah am na solo. kilifa la moom. am na lu mu làmboo. macha allah. kon nag mi ngi noonu nag. campagne bi ñu def ci élection yi ñu passé. mu dugg fii. gis naa ko ci film bi bàyyi naa leen fii. kilifa lay doon. su góorgóorloo ci dëkk bi dina am lu mu am. lu leer na ñëw bismillah. ok li ngeen wax ni rafet na lool kontaan naa ci lool te it nit mbokkam mooy dëkkandooram fi nga dëkk foofu nga bokk. kon nag loolu moom ànd nañ ci yéen ndax yow moom ah. suñu dëkkandoo nga waaye suñu mbokk nga it nag ndax it lépp lu ñu xewle ñoog yow koy bokk lépp lu ñu xewle ñoog yow koy bokk kon nag lii moom kontaan naa ci bu baax waaye nag pour jàppale du ma mën a jàppale jàmbur te bàyyi sama gox fii laa dëkk fii lay defee lépp kon nag ku fi taxaw ah kooku damay ànd ak yow bàyyi naa leen xel bu baax ah su fekkee ne it ñun daañu mën a wootee ah ñun de Abdou Karim la ñuy jàppale bu soobee la wéral waaw sama doom ak sama soxna yëpp moom la ñuy jàppale kon nag lii kontaan naa ci li ngeen def rafet na yan na yàlla bu mu tas yaakaaram ci benn boor li muy séenu it yan na ko yàlla jox waaye nag su ngeen ko gisee ne leen ko góor gi congaal nee na nga bàyyi xel sa bopp bu baax am nga cër ci dëkk bi loolu man maa la ko seede bundu laa nag dégg nga aw ma xam-xam waaye nag doomu aadama dañu koy bàyyi xel bu baax am na cër ci dëkk bi cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd guy ñun zéro violence sañu xam ca kanam xaarul ba falu soog ñu feeñu canjal benn le tàmbale dimbali ndaw ñi taxaw askan wi gaay ku ngeen àndal Abdou Karim Sall Abdou Karim Sall ensemble pour le développement Abdou Karim Sall Abdou Karim Sall moi je m'engage ak Abdou Karim Sall Abdou Karim Sall dañuy dox jëli ndam ànd ak Abdou Karim Sall Abdou Karim Sall gaay ku ngeen àndal Abdou Karim Sall paas bu bees tàq yal na ko si yàlla suturaal muy jàmbaar nag fii si Mbao jàmbaar fàkk tëdd ku ne xam ne Abdou Karim bi mu fi nekkee ba léegi li mu def si commune bi man gisuma ko fi def depuis Mamadou Seck ba léegi du dëgg kon kooku moom kenn waxul ay wax lamp yi gis nga mi ngi leer poste de santé yi mi ñuy tabaxal fi ñaari poste de santé xëy na sax yéen góor ñi du ngeen ko yëpp benn baa ngi après APS benn baa ngi fii si wetu pharmacie Ridis bi santé mi ngi si def lu bari social mi ngi si def lu bari li nga xam ne moom la dooleem toll lool fii si Mbao mi ngi si def kéem lay carte na li mu bëgg nag mooy yokk dooleem ensemble te loolu si askan wi rek la ko yaakaaree ñaan yàlla ñu jàppale ko gunge ko mu dugg ensemble bu duggee ensemble ba nekk député ñu naan député maire fii si Mbao mu boobaa li nga xam ne moom la nit ñi di jàmbat te dooleem attuna ko bu soobee yàlla dina ko jàmbat sa ensemble ndax jigéen ñi déglu nañ leen problème marché la ñuy jooy école ak canalisation
jigéen ñi daal moom li la ñuy jooy poste de santé moom kenn waxatu ko incha allah dañuy ñaan yàlla sant yi àgg si jàmm du dëgg kon kooku am na yërmande boo xam ne gis nga bi mu toogee fii si mairie Baaw poste de santé bi nekk national ñaar fukki jigéen la fa njëkk jël wutal leen série te ñooy ay contrat la kon mu ngi dimbali jigéen ñi man li ma bëgg mooy ku dimbali nit ñi rek bu yowoo sax naan bañ a tegoo loxo mais boo dimbalee nit ñi mel nag dimbali nga ñëpp mooy intérêt commun kooku nag tey jii moo soxla baatu askan wi pour ñu mën ko wooteel la 17 ndax ñun ñii nga gis ñi ñëpp ay responsable la ñii ay comité lañ monté ñu ngi dëkk Khady Ngom ñoom ñu ngi dëkk ak Yacine Gisi ñu ngi dëkk fii si du xam nga délégué carte Ngom waaw mooy kii doomam la kii mu ngi dëkk si kanamam te du ko imam ànd kii imam Kébé di moins yaa ngi dégg kii Omar Ndiaye conseil municipal la Omar Gisee ànd ak suñu collègue yi wax dëgg yàlla ñoom bàcc vraiment ñoom it boobu ba léegi ñu taxaw jàpp si liggéey bi vraiment suba am ngoon te joxuñu leen fukki dërëm kon engagement te fii ñi fi ne ñëpp ay responsable ay borom kër la man de joxuma leen fukki dërëm kon donc daf leen lenn moom ñoom gox seen gox bi rek moo leen ñor te man awma lu dul fii sama njaboot yëpp ngi fii fi la ñuy yeewoo maa yow fi bokk yëpp kepp du dëgg suñuy soxnaa ngi suñuy njaboot ak bi kon ñun bu am lu gën fii moo tax sama campagne maag Oman Ndiaye ak ñi ñu àndal jéggul raay fii la ñu yem ñene mbaaw ñu nga ne mbaaw ñene feneen ñi nga mel mii ñun fii la ñuy toog ba élection yi jot ñu jël leen yóbbu leen ngeen voté ji incha allah li mooy jël ci sa biir wax laa koy tënk ndax sa biir wax dégg naa nga ne kenn ku si nekk responsable nga te lii nii du koom-koom moo tax a taxaw di ci dox mu Sénégal lan moo ko tardé kenn ku si nekk intérêt personnel la kenn ku si nekk la ngay wax nit ñi du doon dëgg ci yow moo tax kenn gëmatul kenn mais bu ñëpp seen yëpp booloo woon kenn ku si nekk xam ne kaddu gi ngay wax dara mënul boo ko xasee ba génn du dara loo xam ne ni dina tax yow nga reculer dellu ginnaaw lépp luñ bëgg suñ Sénégal gi dinañ ko am ci xale ci mag Sénégal ku am ambition dong moo ko mën a defar mais ku yaakaar na nag yow li ngay def nii intérêt personnel mooy tey jii tey xaaral ma ànd ak ñi ma àndal ndax waa Ridis ba jot li ma jot bu ma pare naa ci te looloo bari Sénégal doomu aadama day am ambition doomu aadama lépp lu muy wax da koy bëgg looloo tax lépp luñ bëgg lu nekk mu mën a dem lépp loo xam ne ni bëgg nañ buñ si doxee ensemble comme ni ngeen doxee nii man instant yi nii suba xaw ma woon ndax sama kër gi nar ma ko woon génn man moom noonu laa mel waaw man sama kër gi nar ma ko woon génn loolu it tamit li tax man nangu ko mooy comme li nga wax rek àdduna koo bëgg a dimbali jigéen da si njëkk li tax ma ne jigéen na si njëkk mooy ñun suñu biir kër yi sax responsable jigéen ñi lañ ko jox ñu bañ kon ñu nangu li tax ma ne la moom lañ ko jox mooy fii liñ fi xam bariwul kenn ku si nekk boo génn 5 heures du matin da ngay génn 6 heures du matin boo dugg si waatee dañuy julli gee ba pare kon sa biir kër responsable bi jigéen la Sénégal tamit loolu far force dañ koy nangu kon foofu laay waxee ne la jamono ji ma toll nii ni ngeen def nii suba damaa war a sol samay daal topp seen ginnaaw ànd ak yéen ndax nit ku nekk boo ko xamalee rek mu xam waaw incha allah tey kenn ku si nekk ki ngay àndal da lay doy présence xam nga ki nga àndal nii ba tax nga mën a dagg sa julli dagg sa yitte dagg sa lépp bu la leeroon na ay nax la yaakaar naa da nga toog sa kër mii bu ma jógee suba it si loolu laay dox jërëjëf waay cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ Abdou Karim Sall lañu àndal di ko ñaanal sànnil ko sunuy carte ngir mu am ndam ci anam bu sedd guy ñun ñoo comprendre élection yi ni muy doxee te élection gox la maanaam élection gox la kenn ku nekk gox ba nga nekk boo fi nekkee tëdd liste bu yàlla dogalee nga jàll député
gox ba nga nekk ngay servir boo nekkee Pikine ngay servir boo nekkee feneen ngay servir yàlla dafa dogal Abdou Karim Sall mu nga xam ne mooy maire de Mbao yàlla dafa dogal tey mu formé benn mouvement boo xam ni ànd ak ay coalition jëm si élection yi nga xam ne moom lañ jëm muy le 17 mu war a jongante si député yi moom mi ngi si àll bi di def tournée xam naa dana ñëw Mbao mais si dernier jour yi incha allah si lay ñëwee Mbao waaw dernier jour yi mu yebal ñu nag ñun en tant que responsable ndax ñu ne fi ñëpp ay responsable la man conseil municipal la mairie Mbao ak Omar Ndiaye bi ñu ànd ak suñu doyen lycée ñu war a def porte à porte pour waxtaan ak njaboot gi le 17 ñu ñëpp ñu ànd jàppale suñu maire bu mu mën a dugg ensemble ndax li nga xam ne moom la waa Mbao di jàmbat mu mën see taxaw ndax am na si loo xam ne fi mu toll nii compétence moomu ko mënu ko am na si loo xam ne doole mënu ko li doole man muy budget mairie Mbao mi ngi koy def si Mbao muy lamp yi muy poste de santé yi mi ngi si taxaw muy social ba mu jeex li nga xam ne mooy canalisation yi jënd ay tuyau maye ko boo demee Médina mu nawat may na leen 100 tuyau ñun ñoo si def te suñu wàll dana ñëw incha allah mais leneen li nga xam ne moom la waa dëkk bi di jàmbat muy marché jigéen ñi nee nan amuñu ko école nee nan fi ñuy seen doom yi di jàngee dafa sori canalisation nee na amuñu ko te loolu état moo ko mën wala soit nga nekk député dem assemblée man faa yóbbu suñuy kàddu pour ñu mën a am looloo tax ñu ngi xaar ñu doxantu dugg si jaboot gi waxtaan ak ñoom bu ko defee le 17 ñu ñëpp ñu ànd votel Abdou Karim Sall pour mu mën a jàll député mën a taxawu li nga xam ne mooy commune Mbao. am solo ndax lii mooy politique mooy jàmm waxtaan si ay idée ku nekk li mu bëgg def ngir gox bi daal di koy waxtaan ne ko si jàmm ak salaam kon mënuñu leen lu dul sant leen waaw di leen jërëjëf di leen naan jërëjëf ñëw bu ngeen ci ñëw cër la tamit yëg-yëg la waaw te di leen naan dal leen ci jàmm waaw loolu laa si bëggoon a wax waaw man bu fekkee man moom defe naa ni peut-être dina am ñu ma ko xam waaye man moom je suis le patron waaw et je suis engagé man je suis le vice-président bu cellule Pastef bu nekk fii bu nekk fii ne Rudis poste courant waaw mais nag lii mooy politique fii si biir kër gi mën na nekk sax am na ñoo xam ne xëy na peut-être bokkuñu boor politique ñi am leneen lu ñu gisee politique loolu dañ leen koy nangul ndax loolu mooy démocratie waaw kon tey jii nii dañu leen naan soyez la bienvenue liggéey bi ngeen def rafet na continuer la noonu parce que on en a besoin opposition dafa am solo dafa am cër te tamit dafa war a exister te tamit dafa war na am doole ndax deux idées contradictoires c'est juste un bénéfice waaw jërëjëf. xam nga élection yi mën nañ ne du mbiru parti maanaam ci kaw xam nga boo xoolee histoire zone bi mosuñu am député Kër Mbaye Fall mosul am député fii bu fi juddoo wala nga dëkk fi mosu fi am te ñun pour ñu xeex intérêt fii li gars yi wax hôpital amu fi. bus amu fi marché amu fi terrain multifonctionnel bi nga xam ne tey yow mi ñoo bokk même génération tey suñu doom yi war nañ ci mën a dem di football comme yeneen zone ni mu ko amee loolu yëpp pour ñu am ko il faut que ñu xeex pour ñu am député soo xoolee ñun intérêt boobu la ñuy xeex te ñu gis ne Abdou Karim nekkatul APR dafa ber boppam créer parti bu bees ànd ci kóolute ngir Sénégal bu ko neexoon mën na ne li ma def ci état damay toog gérer sama mairie kon kenn du ko waxal dañ koy xam ne dem na ci état gérer na mais dafa jugaat investir li ko état may mu investir waat ko ci biir gox bi gis nga Sénégal bu loolu ñëpp doon def loolu tey boo liggéeyee ci état ne ci nga dem ba état may la leen nga jëlaat loolu investir waat ko ci doomi dëkk bi yaakaar naa réew mi dina avancé bu jëlee nag doomi dëkk bi fi dëkk investir leen ci liste dans l'intérêt képp kuy xam ne intérêt gox bi moo la soxal muy fii nii ak foo mën a far
nga xam ne ñun kat ñii ñu investir kat fi leen dëkk bu ëllëgee bu ma soxlaa ku ma jooyal assemblée ma dem fëgg ma ne lii nga jege na leen te bu jàllee député tey du yow fooy dem di wër téléphone ak day da ngay dem ba këram nga fëgg nga ne ko monsieur le honorable député man kat sama jafe-jafe wala jafe-jafe askan bi lii ak lii ak lii la dina ko jël mu jàllale ko assemblée ñun xeex boobu la ñuy xeex parce que man mi waxee yow Diomaye Faye laa voté Pastef laa voté présidentiel mais tey ba lii ñëwee dama xam ne man sama gox musul am député te dëkk bi màgg na màgg boo xam ne maire bi mënu ko téye ñu bëri ñu ngi balaa naa maire def lii maire woo def mais compétence dafa am maire dafa am lu mu war a def ak lu mu warul def tey poste santé bi ñuy tabax fii ñun ñi nga xam ne ay conseil municipal la même jiwee xeex ñeneen ak ñeneen bëggoon nañ ko mais maire daf ne wax dëgg yàlla maa ngi tabax fële poste jéggi péage waaye fii tamit dafa war am poste santé mu ngi koy tabax fii kon ñun si loolu si lañ nekk ba nga xam ne ñu bëgg ñu am député loolu yéen ñëpp da ngeen si war a jàpp contribuer wu jàpp si pour ñu am député waaw loolu daal la amoon lu ma lay kii message bu ma lay jàllale